kooru Baay Seex talaata séentu bu mujj Baay Seexu gontu okaas weeru ngëneel wi la mooy door waaj ko war na bu wér yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiiban li lay li ñu war yaay weeru yërmande yaay weeru ngëneel ak i may yaay weeru sell wi yaay maanig mu kenn du njar alhamdu noo fekkewaat nan soobu kook fasu jom laabee ko pastéef bu ànd ak muñ ci xiif ak i mar Baay Seex ne tey ca okaas lay ndugge kumte li ndax fii lépp yemb na kay xataay bi rekk a fi tar tàndarma jàngi ne xus njabootu zi ñi ngi fi kaas ak karaaf mbiri naan moom doo ca sonni di wër ahlul mu xam sa kaza kuskus yi yomb na lool naanaa desul ca ginnaaw ndax xew wi am na ci cër foo geesu gis sokalaak boor ak ñomin mayonnaise jinjeer bisaab ak daqaar kuy dugg kaay gi la kër Baay Seexu ak bologam ànd ak lingeer ba di njàpp te naan ko tey yaay suwaa loo bëgg wax ma cor naan jox ko ay abibi safal bi gën yi fi gën mooy njoñ ginaar yi ma fi xëddee ci bis bi na bar jàppal abibi essence day dem ci lépp lu am suukar lu mel ni bisaab moo baax ci kuy bëgg njar jàppal abibi essence day dem ci lépp lu am suukar lu mel ni bisaab moo baax ci kuy bëgg njar nee leen ko laf cat lingeer ngottul nayul bëggewul ndugam ma diis na gëleem koppar ya jeex na ca far nee leen ko laf cat lingeer ngottul nayul bëggewul ndugam ma diis na gëleem koppar ya jeex na ca far ñibbee ci des taxi buñ laaj muy ajoog defi yëf Baay Seex ne nañ ko yen ndax jaar na ci mene bar ñibbee ci des taxi buñ laaj muy ajoog defi yëf Baay Seexu mer yenu ko naan jaar na ci mene bar saay ñaari jéego la dox naa yenni leen mama xef loos waa waral ni mbiddan teetal te xëdd fajar xëppoo ndox ak wonko ak jàmbat la Seex ume tey naan heure bi comme kàkkatar wax leen ci muy xaw a bar 16h la jaawale ak 19h yi bëgg a dog far xool mu doon tàkkusaan saa waay di xul ak a mer 16h la jaawale ak 19h yi bëgg a dog far xool mu doon tàkkusaan saa waay di xul ak a mer saa waay di xul ak a mer allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ki Baay Seex la